gis nga man sama yoon nekkul ci problème mu kenn mais kii sama yaay la kii sama yaay la barki Seydina Muhammad daf ma bëgg ba ma xam ko bu ñu dajee daf may xoolu doom ma koy xoolu yaay day jékki-jékki rek woo ma damay jékki-jékki rek woo ko nit gënu ko ci àdduna ma di leen ñaan ngeen ñaanal ko bu baax a baax jurul maam rek ñun ñëpp la jur man mooy sama yaay parce que da nga fiy gis ay mère yu manqué ay mag yu amul sago comme keroog rek problème mu sama doom bi ba mu amee mère boo xamante ne soxor kanam gi lëndam na lu ne ngay gis ci kanamam bi ma xam ne mère bi bu ma ko tontoo rek leneen dina am mais kii barki Nabil Moustapha nit gënu ko xol te barki alxuraanu karim yàlla da ko koy fay ci ay doomam yaay dundal yaay booy. ñun noo def bëgg nañu mënoo ñu yilif ba pare ñun lu ñu am mënuñu nekk am baat sa kaw barki Serigne Saliou Mbacké loo def bëgg nañ te sa ginnaaw rek la ñuy topp yàlla na la yàlla la fal cat